asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di kontaan ci àndaat ak yéen ci seen canal YouTube bii di Gueye Studio ñi ngi bég ci yéen nag di leen kontaane bu baax a baax tey nag ñu fas yéenee ñëw defalaat leen beneen vidéo tey bi dafa jëm ci li nga xam ni mooy Google bëri na ñu may laaj ci lu jëm ci compte Google maanaam nan la ñuy def ba tijji seen compte Google am seen adresse email ak yi siy topp mais tamit am na ñoo xam ni seen problème mooy nan la ñuy def ba sécuriser ko ba kenn du ko mën a pirater am na ñoo xam ne beneen problème la ñu am mooy tijjil nañ leen seen compte Google def nañ ko ci seen téléphone connecté ko ci di ci def seeni am seen données yoo xam ni def nañ ko ci moo xam muy ay numéro téléphone wala muy ay photo wala yeneen lu mu mën a doon parce que Google dafa yaatu mais xamuñu mot de passe bi léegi bés bu ñu changé téléphone seen données yooyu yëpp dañ koy perte parce que seen mot de passe xamuñu ko mënuñu connecté ci beneen appareil bi ñuy yor li nga xam ni mooy seen compte Google léegi nag bu ci nekk dinañu leen won nan la ñu koy defee ci ni mu gën a leere ba yéen ñëpp ngeen mën koo defal seen bopp incha allah xam naa nag day nekk ay vidéo parce que vidéo tey bi dama leen di woon nan la ñuy tijjee compte Google ba nga mën ko tijjil sa bopp beneen bi nag ma def ko ci ñi nga xam ni am nañu compte Google waaye dañu ko mënuñu koo sécuriser ma woon leen nan ngay sécuriser sa compte Google ba kenn du ko mën a pirater beneen bi ci topp nag ma woon leen nan ngay def ba mën a récupérer waat sa compte su fekkente ni da nga koo tijji woon bu yàgg nga fàtte mot de passe bi wala keneen tijjil la ko te bi mu la ko tijjilee waxu la mot de passe bi kon incha allah dinaa leen ko won benn par benn kon vidéo tey bi ni ma leen ko waxee mooy dama leen di won nan ngay tijjee sa compte Google comme su fekkente ni yow yaa ngi seetaan ba ngaa tijji sa compte Google mais mënoo koo tijji nga mën koo tijjil sa bopp yeneen yi nag ñu ci lañ leen di wone nan nga koy sécuriser ak soo fàttee mot de passe bi nan nga koy récupérer pour loolu nag balaa ñuy commencer ma lay ñaan su fekkente ni gan nga ci chaîne bi abonné go da ngay abonné ci canal YouTube bi di Gueye Studio te nga activer cloche de notification bi bu ko defee lépp lu fi jugeeti ci njariñ incha allah YouTube dina la envoyer notification bu la koy xamal yow mi abonné ci chaîne bi ba pare yàgg suivre comme d'habitude bul fàtte di aimer vidéo bi te di ko partager kon li ñuy def mooy dañuy ànd ñu won leen nan la ñuy tijjee compte Google ñu dem te ñëw. yéen a ngi ci seen canal YouTube Gueye Studio abonneel te nga activer cloche de notification bi nga def ko toutes les vidéos bu ko defee vidéo bu fi jaarati YouTube dina la envoyer notification bu lay xamal waaye nag bul fàtte di aimer tey partager vidéo yi jaajëf. waa c'est très simple pour nga tijji compte Google lu yomb la fi nga ko mën a jaar ci téléphone bi nag bari na parce que comme ni ngeen ko xamee téléphone bari na ci Google dafa yaatu ci téléphone parce que boo xoolee fii nii Play Store ci service Google yi la bokk boo fi jaaree mën nga ko fee tijji parce que fii ngay cliquer ci sa logo nga cliquer ci lii mel ni flèche gis nga bu fekkee amoo woon compte dara du fi feeñ fii compte yi ma am ñoom ñoo fi feeñ léegi su fekkoon dama bëgg a tijji bu bees fii laay cliquer ajouter un autre compte su fekkente nii nag su fekkoonte ni benn compte connecté wu fi su ma duggee lii rek laay gis feneen fi nga ko mën a jaar bari na ma def retour même bu fekkee da nga ko jaar tamit fii ci YouTube bi mën nga fee jaar pour tijji ko su fekkee amoon nga dina am bu fi nekk bu ko defee mu laaj la ndax da ngay créer beneen wala da ngay connecté ci beneen bu dee da ngay créer nga cliquer ni da ngay créer même fii nii tamit ci enveloppe bii nii fii ñu def Gmail mën nga fi jaar ba léegi moom tamit boo duggee da ngay cliquer fii sa logo bi nekk su fekkee loolu mooy su fekkoon am nga su dee amoo woon boo duggee rek directement daf lay laaj nga créer compte et bu dee amoon nga te nga bëgg a tijji beneen tamit comme fi nga jaaroon ci Play Store bi gis nga ajouter un autre compte nga cliquer gis nga mu laaj la fan nga tànn ni Google compte Google ngay tijji léegi gis nga fii nii daf ma laaj pour ma def sama mot de passe kon yow sans départ ci téléphone bi ngay yor lu ci bari bu dee am na code dina la laaj nga def kotu téléphone bi liy tijji écran téléphone bi mu tijjeeku nga cliquer naa sama empreinte tijjeeku na voilà léegi fii nii su fekkoonte ni damaa am benn compte mais moom laa fi bëgg a connecté fii laay tàppee adresse Gmail bi wala ma def numéro téléphone bi nga xam moom laa ko tijjee automatiquement YouTube daf koy détecter indil ma compte bi ma tàppe sama mot de passe
su fekkoonte ni mot de passe amoon naa compte mais mot de passe bi laa xamatul fii la ñuy jaar pour récupérer ko mais loolu li ma leen di wax beneen vidéo laa si def won leen par détail ni ñu koy defee ba yéen ñëpp yéen ñi seen compte yéen ñi ñàkkoon seen compte ndax xamatu leen seen mot de passe ngeen mën koo récupérer mais li ñu tax a jug tey nag fii la mooy kii musta am compte wala amoon na compte mais daal dafa bëgg a créer compte bu bees fii lay cliquer gis nga créer un compte léegi gis nga Google daf maa laaj ban façon compte laay créer mën naa def pour moi mën naa def pour gérer mon entreprise ça dépend nag ci yow mais bu la si neex ci ñaar yi nii mën nga koo cliquer léegi man fii laay cliquer ci suuf nii pour gérer mon entreprise parce que compte bii may créer nii dëgg la maa ngi leen siy jàngal nan lañ koy defee mais tamit compte bi su ma paree dama koy utiliser te li ma koy utiliser fi ma koy jëfandikoo pour sama benn seen YouTube la seen YouTube boobu mi ngi tudd Diwaanu Mouridina kon fii laay cliquer compte bi tamit noonu laa koy tuddee mais léegi boo créer boo bësee foofu créer ba mu indil comme fii ñu nekk xam nga wax naa la ni seen bi maa ngi koy tuddee Diwaanu Mouridina mais eggaguma compte bi bokk eggaguma ci ni compte bi di tudd mais fii mooy sa information yi Google di soxla léegi nag ma lay wax ni li gën xam nga wax naa la ne la dinaa la woon boo ñàkkee sa compte nan ngay def ba récupérer ko loolu lépp li la koy yombal mooy pour boo fa àggee boo fàttee sa mot de passe wala ñu pirater la nga bëgg koo récupérer mooy sa information yi ngay joxe na doon information yu wér bu fekkee par exemple yaa ngi yor sa carte d'identité sa tur bi ci nekk muy sa vrai tur ak sa sant booy tijji compte ci Google ak lu mu mën a doon utiliser sa tur yooyu noonu numéro téléphone utiliser numéro bi ngay utiliser parce que moo yombal Google ci ëllëg boo soxlaa sa compte ñu mën koo détecter kon fii nii damay bind sama tur normal lii bokkul ak adresse bi nga xam ni mooy doon adresse su Gmail bi mais lii information yi nga xam ni moom la Google di soxla la kon fii damay def sama tur gis nga tàppe naa Ousseynou léegi damay wàcc nii fii ma def sama sant nii nag nga koy defee ça dépend ci yow ni nga tudd su fekkente ni da ngaa tudd Ousseynou Gueye fii ngay def Ousseynou fii nga def Gueye fekkente ni yaa ngi tudd Ndiaga Diaw nga def fii Ndiaga def fii Diaw wala Modou Seck donte sant yooyu sax moom jërul kenn di ko sant mais nag bu fekkee noonu nga tudd waa nga def ko fii rek ba beneen yoon nga soog a sant Gueye voilà léegi xam nga gis nga tàppe naa sama tur ak sama sant normal kon lu ñuy def dañuy cliquer suivant après fii nii nga def sa date de naissance normal fii tey ma lay wax boo ko mënee nga def sa date de naissance normal nga def jour bi nga juddu mois bi ak année bi parce que loolu xam nga ko jàpp nga ko loolu lépp bis boo demee ba soxlawaat récupérer sa compte mu am problème bokk na ci yi nga xam ni Google dina la ko laaj pour gën a xam ndax yow compte bii ngay récupérer yow yaa ko moom wala déet kon nga def ko normal léegi kon dañuy tàppe sunu date de naissance def mois bi def année bi après léegi fii ñu def genre nga def góor wala jigéen ban nga ci léegi comme ñun suñu cas ñu def homme léegi nag nga def suivant voilà léegi gis nga mu fii nag la lay laaje adresse bi léegi adresse bii mooy bi nga xam ni moom ak mot de passe bi pour nga connecter feneen ñoom ngay soxla te tamit ku lay envoyer ci sa Gmail adresse bii nga koy jox mooy fii ñu def nom du utilisateur léegi fii comme ni ma leen ko waxee woon maa ngi ko fas yéenee tudde Diwaanu Mouridina Diwaanu gis da nga koy day taxaloo nag yow li nga fiy bind
boo koy bind doo def espace day taqaloo. xam nga gis def naa diiwaan mënoon naa def espace def Mouridina mais non day taqaloo diiwaanu léegi Mouridina. gis nga léegi fii nii damay bës suivant. léegi nag adresse bii nii kenn du ko bokk ak kenn. léegi su fekkente ni da nga koo def fekk mu nekk comme par exemple nga tudd Modou Gueye nga def Modou Gueye fekk am na Modou Gueye boo xam ne turu Modou Gueye jël nañ ko foofu Google daf lay bloqué mu xamal la ni adresse bii nga jël nañ ko ba pare. bu ko defee nag mën na la proposer foofu nga def Modou Gueye 05 Modou Gueye 95 wala lu mu mën a doon wala daal Modou Gueye bi nga yokk ci beneen lettre moo xam muy lettre wala chiffre comme mu xaajale ko parce que mi ngi mel ni empreinte wala mu mel ni numéro carte d'identité wala yeneen ak yeneen kenn du ko bokk ku si ne am nga sa bosu bopp. kon nag adresse Gmail noonu la demee ñu def suivant xool ba xam bii am na ku ko jël. waa gis nga léegi fii wax nañu ni diwaanu Mouridina jël nañ ko ba pare am na ku ko utiliser mais léegi nag mu proposé ñu yeneen ñaar. gis nga bii dafa sukkandiku ci suñu tur ak suñu sant Ousseynou Gueye bi ñu defoon mu def OG teg ci ay chiffres. bii nag moo gën a ànd ak ñun bu njëkk bi kon moom la ñuy jël parce que dafa def diwaanu Mouridina mu teg ci 3 kon bii ànd na ak ñun ñu cliquer ko gis nga bii day jàll. noonu la demee léegi yow su fekkee da ngaa def sa tur bu fekkee sa tur am na ku ko utiliser dina la proposer yeneen yoo xam ne dina am cohérence ak li nga bindoon nga xool ci bu ci gën a ànd ak sa tur nga cliquer boobu ñu def suivant. léegi gis nga fii mu laaj ñu mot de passe léegi nag fii nga war a defee sa mot de passe. léegi nag xam nga waxoon naa la ni la dinaa la woon nan ngay sécuriser sa compte ba kenn du ko mën a pirater. foofu nag bala nga fay àgg lépp fii nga koy préparer parce que bëri na ñoo xam ne ñi ngi wax dañ leen a pirater fekk pirater wuñ leen mais ñoom ñoo sàggan ba nit xam seen mot de passe daal di dugg ci seen compte. loolu bokkul ak ñu pirater la pirater moom beneen affaire la mais ñu pirater la ak nga def mot de passe bu yomb sàggane ko nit xam ko dugg ci sa compte am accès sa compte bokkul. kon dama lay wax booy créer mot de passe da ngay créer mot de passe boo xam ni bu am sécurité la. comme ni ma koy waxee mot de passe bi na yomb ci yow waaye na jafe ci ñeneen ñi. ñu bari nag fii bu ñëwee dañuy def seen numéro téléphone ñii dañuy def seen adresse dañuy def seen date de naissance ñii dañuy def seen tur ak seen sant te xamuñu ni nit su fekkee mi ngi lay jéem a pirater ñett yooyu moom lay njëkk a tenter parce que xam nañ ni sénégalais yu bari loolu la ñuy def. nit ñu bari bu ñuy jéem a dugg sa compte bu ñu xamee sa numéro téléphone moom la ñuy njëkk a tenter. bu doxul ñu jël sa date de naissance bu doxul ñu jël sa tur ak sa sant. léegi gars yi gis naa ni sax ñi ngi ciy yokk bu doxul ñu xool yow ñi nga gën a bëgg moo xam muy sa soxna wala sa koo nekkal wala sa turu papa sa turu yaay wala sa doom ji ñu xalaat ni moom nga gën a bëgg parce que yooyu yëpp nit ñi dañ koy def ay mot de passe te pourtant loolu du ay mot de passe yu wóor. mot de passe li ci gën mooy da ngay boole yu bokkul. par exemple man ngaa def chiffre lettre symbole man moom loolu laay digal ñëpp te moom laay faral di def. am na nag ñoo xam ne bu ñu defee loolu day compliqué ci ñoom parce que ëllëg dañ koy fàtte du ñu mën a jàppaat mot de passe bi ëllëg dañuy perte compte bi. kon ñoom liñ gën a mën a jàpp mooy seen tur la ñuy def ak seen sant wala seen date de naissance wala seen numéro téléphone. ñu ci bari numéro téléphone bi la ñuy def mais mën ngaa def numéro téléphone bi mais da ngay am loo si yokk. par exemple man sama numéro téléphone mooy 77 577 77 77. yomb na jàpp naa ko kon moom laay def sama mot de passe mën naa koo def mot de passe mais day am lu ma si yokk. lan laa si yokk def naa 77 777 77 77. lii rek dafa yomb ku xam sama numéro téléphone bu ko tàntee day jàll facilement mais léegi ginnaaw bu ma ko defee ba pare dama siy yokk. par exemple ma yokk fii dièse ci kanam. ma def dièse xam nga nit mën naa xam numéro téléphone bi mais mën naa bañ a xam lan laa yokk ci kanam ak ci ginnaaw wala bii ma dindi dièse bi ma def par exemple pourcentage fii bu ma neexee ma dindi dièse bi ma def arobase
su ma neexee ma def arobase dièse bu ma neexee mën naa ci yokk virgule mën naa dindi yii yëpp tamit ma def virgule donc soo gisee ma tenté yii yëpp bu ci nekk ma laal ko dama laa bëgg a woon ni mbooleem symbole yi nekk fii mën nga cee utiliser bu la ci neex nga def ci kanam ak ci ginnaaw loolu dina tax nga gën a mën a sécuriser sa compte comprendre nga wala su fekkoon sama tur laa bëgg a def Ousseynou Gueye léegi yow yaa ngi tudd Ousseynou Gueye nga bëgg a def Ousseynou Gueye nga def par exemple Ousseynou léegi nga def Gueye xam nga lii ba tey dafa yomb nit mën na ko tànte mu jàll mais léegi fii nii bu fekkee yaa ngi def Ousseynou Gueye dama lay conseiller comme la ma la waxoon fee yokku ci benn symbole wala ñaar par exemple mën ngaa def Ousseynou Gueye après nga ñëw tekki ci kanam virgule ci ginnaaw mën ngaa def dièse ci ginnaaw ci kanam virgule wala virgule ci kanam étoile ci ginnaaw yow yaa xam noo koy defee mu nekk lii nii lu am solo loo xam ni bokk na ci li tax nit piraté la du yomb mais nag ñi nga xamante ni ñoom mën nañoo tànn mot de passe bu compliqué xam nga lii mooy bu basique bi nga xam ni ñëpp mën nañ ko ba pare mën koo jàpp mais man sax su doon mën a ba tey lii dafa yomb si man du ma ko defee nii mais moo tax nag su ma waxee li nga xam ne lu yomb la mën nga koo def damay wax tamit ñi nga xam ni ñoom mën nañoo jàpp seeni mot de passe mën nañ koo def mot de passe yu compliqué ci nit ñi ba pare yomb ci ñoom te du tee mot de passe bu compliqué lay doon dama leen di conseiller bu ñu mënee nañu koy def chiffre ak lettre ak symbole te ci biir lettres yi nga jaxase ko mu am si yu nekk yu mag ak yu ndaw par exemple su fekkoonte ni tey damaa bind Ousseynou Gueye mais gis nga commencement bi ma def O bu ndaw O minuscule U bi ma def ko par exemple majuscule su nit bindee Ousseynou Gueye mais U bi defu ko majuscule moom dong mot de passe bi du jàll su fekkoon tamit E bi moom laa ñëw ma dindi ko def ko par exemple majuscule te yeneen ni minuscule la du jàll kon léegi mot de passe dañoo wax ni pour mu am sécurité dëgg da ngay jaxase ay lettres ay symboles ak ay chiffres waaye ci biir lettres yi nga jaxase ko ba léegi yenn yi nekk majuscule yenn yi nekk minuscule mais nag mu fekk muy loo xam ne maîtriser nga ko di nga ko mën a jàpp man su may defar sama propre mot de passe noonu laa koy defee damay jaxase lettre symbole ba ak chiffre lettre chiffre ak symbole ba pare ci biir lettres yi ma def majuscule ak minuscule léegi nag pour nga xam man lan laa bind xam ban symbole laa ci def xam majuscule laa ci def fan laa def majuscule ak fan laa def minuscule loolu moom du yomb bu ko defee nga xam ni moom sama mot de passe nit du ko mën a jàpp léegi nag boo defee loolu lépp ba pare nga yokk ci li ma la fas yéenee woon ci dernière vidéo bi ma war a defaat incha allah ci kanam yàlla nañu yàlla may fekke ak tal boobu noonu ci laa lay wone beneen méthode boo xam ni ci ngay sécuriser sa compte ba nga xam ni yow même bu nit demoon ba xam sa mot de passe normal su ko tàppee du jàll parce que day am beneen SMS bu koy bloqué beneen code bu ko Google di envoyé te sa numéro téléphone la koy envoyé boo ko joxul du am accès bu nit xamee sa compte sa mot de passe comme ni ma la ko waxee ak sa adresse du mën a dugg parce que code secret boobu ñu ngi la koy envoyé ci sa numéro téléphone te moom du mën a am accès ci sa numéro téléphone jot message bi pour connecter ko kon loolu mooy kenn du la mën a pirater vidéo boobu nag ca kanam la léegi nag su fekkee yow da ngaa dal ci vidéo bi bëgg nga yooyu noonu nga seetaan ko xam li si nekk te gan nga ci chaîne bi abonné go li ngay def mooy da ngay abonné nga activer cloche de notification bu ko defee heure bu ñu dugalee vidéo yooyu YouTube dina la envoyer notification bu la koy xamal te lépp nag c'est gratuit maanaam doo ci fay dara kon yaakaar naa li ma leen wax ci mot de passe comprendre ngeen ko léegi nag balaa ñuy jàll kon man damaa war a def sama mot de passe nga xam ni mooy sama mot de passe bi nga xam ni man moom laay def pour sama compte bii ma tijji léegi nag loolu moom du bokk ci li ngeen di gis mais léegi nag man maa ngi def sama mot de passe après ñu continuer voilà léegi man tàppe naa sama mot de passe bi nga xam ni moom laa war a def fii kon ñu def suivant léegi après ci étape bii la lay indi numéro de téléphone
gis nga fii bu la neexee nga ignorer ko bañ a def numéro mais nag dama lay wax nga def fi numéro téléphone parce que numéro téléphone bii da nga koy soxlawaat parce que bokk na ci li sécuriser sa compte ba bu ci nit dee dugg ñu mën laa envoyer message ci numéro téléphone bi ngay def fii lañ la koy envoyer su fekkente ni da ngaa dem ba ñàkk sa mot de passe bëgg réinitialiser ko amaat beneen mot de passe bu bees pour récupérer sa compte code bi ci numéro téléphone bi ngay def fii lañu la koy envoyer kon bul ko ignorer kon léegi fii da ngay dugal sa numéro léegi man ma tàppe sama numéro léegi ñu def suivant compte bi mi ngi tudd diwaanu Mouridina 3@gmail.com léegi ñu def suivant léegi nag fii mën nga glisser ba ci suuf gis nga fi ma jóge da ngay glisser ba ci suuf nga accepter gis nga fii ñu def accepter léegi Google mi ngi vérifier information yi ba xam lépp dëppoo na ak ni ñu ko laaje vérifier na ko ba pare yaakaar naa ni compte bi tijjeeku na léegi li ñuy def mooy dañuy duggaat ci benn service Google ñu xool ba xam mën nañ jaar fii ma cliquer fii ci logo bi changer compte ñu xool ba xam compte bi ñu tijji ñëw na fii wala ñëw fi gis nga mi ngi nii ñëw na sama tur laa defoon Ousseynou Gueye bi mi ngi nii turu compte bi mi ngi nii adresse bi boog mi ngi nii diwaanu Mouridina ma activer ko gis nga léegi moom moo activer fii léegi gis nga compte bu bees la benn message envoyé guñ ma ko ci moo tax gis nga fii benn message nekku fi parce que gis nga bi ma activer sama adresse bi tudd Gueye Studio boobu am na ay message bii nag gis nga benn message nekku parce que moom lañ tijji léegi nii yaakaar naa ni comprendre ngeen taxu koo jafe lool nii la ñuy tijjee compte Google nga am sa adresse Gmail compte Google bi nag lim la mën a may bari na parce que mën nga cee sauvegarder say photo ba téléphone boo ñàkk même su fekkoon dañu sàcc téléphone yi wala moo xam muy téléphone wala ordinateur appareil boo mën di yor bu fekkee sauvegarder nga ci sa données yi même boo ñàkkee appareil bi da ngay mën a récupérer waat yëpp mais nag loolu mooy nga jàpp sa mot de passe ak sa adresse appareil boo yor nga connecté ko ci même boo ci dee enregistrer say numéro téléphone bu téléphone bi yàqoo wala mu réer wala ñu sàcc ko boo amaatee beneen téléphone ba léegi boo ko ci connecté da ngay jotaat sa numéro téléphone yi te yaakaar naa loolu am na solo ak yeneen parce que Google moom dafa yaatu li si nekk lépp yaakaar naa ni moom neexul a taxaw di ko wax moo lay may tamit yow mi utiliser YouTube nga man di abonné di aimer ak yeneen di commentaire su fekkente ni amoo compte yooyu yëpp doo ko man mais tamit nga jàpp sa compte bi nga yor adresse bi ak mot de passe bi téléphone boo yor nga connecté ko ci moo lay may seen yi nga connecté yi nga xam ne danga si abonné woon yëpp boo changé téléphone ñoom ñëpp ñu mën a ñëwaat kon yaakaar naa vidéo tey bi fii la ñu koy yemale di leen jox rendez-vous ci beneen bi ñu leen di defal balaa yàgg bii di ñëw incha allah dañ leen di woon nan ngeen di sécurité seen compte comme ñi nga xam ne jotoon nañu def mot de passe mais mot de passe bi jafewul woon ñu mën ko modifier ñu won leen nan lañ koy modifier tànn mot de passe yoo xam ne dina yomb ci ñoom jafe ci ñeneen ñi nga xam ne def naka sudul noonu moo leen tax a jóg waaye tamit won leen nan ngeen di activer validation à 2 étapes bu ko defee ci beneen vidéo bii di ñëw la beneen ba ci topp nag ci lañ leen di wone incha allah yéen ñi nga xam ni da ngeen a fàtte seen mot de passe nan ngeen di def ba mën a récupérer waat seen compte Google yooyu moo xam muy mi ngi ci téléphone bi ngeen yor moo xam nekkatul ci téléphone bi ngeen yor mais li ci am solo mooy na fekk ni comme numéro téléphone bi ma leen di wax defoon ngeen ko ci bi ma leen woon ci biir ni bi ñuy tijji compte bi kon ñoo ngi leen di jox rendez-vous balaa yàgg ci beneen vidéo bii di ñëwaat jàmm ak jàmm ba beneen yoon jaajëf. abonneel te nga activer cloche de notification bi nga def ko toutes les vidéos bu ko defee vidéo bu fi jaarati YouTube dina la envoyer notification bu lay xamal waaye nag bul fàtte di aimer tey partager vidéo yi jaajëf.